salaamaaleykum mbokku Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan nag ni ñu koy defee saa su ne si koor gi gis ngeen jamono ji xew-xew gi ndax dafa am tey ci suba ay soxna yu ma dégg ñuy kaas ci journal bi ñu ne ñoom de dañoo am problème mu suukaru koor yu ñu war a yóbbul seen goro yeeg seen njëkke yi seen koor nanguwut suukaru koor de ñu koy joxe seen koor dara baax ci nanguwut parce que puukare la weeru koor dafa sell jaamu ci yàlla mu wér moo gën di ci puukare sama goro bi fee sama njëkke bi fee sama bàyyi doom bi fee pour lan yéen goro yi sax jabar bu ci indiwul puukaru koor ngeen mere ko at nag wala doxe fa ba ko sikk ko nag moom de daa nayut de sa doom ji nga koy jox moo nay mais ndaw sa nayut sa doom a nay loolu tax mënoo jiiñ sa doom ne moo nay léegi ki ko war a jox bu ko joxut fan la lay joxe léegi nga jiiñ ko ndaw sax bàyyi nga goro ba bàyyi nga sa doom góor ñi dañu sonn lu ngeen sas seen goro yi rek sas ngeen ko seen doom yi yërëm leen seen doom yi waaye déedéet goro ba moom ndaw si xam naa ndaw si daa war a sàcc wala mu dem càggatu bàyyi fa jëkkëram dem càggatu wuti ko indil leen ko loolu ngeen bëgg suukaru koor tàndar may koor sijaaday koor sax dama koy dégg kurusu koor sax danga koy dégg man barki démb moo ñaar am ko moo wane ma sama goro bi de kurus laa ko bëgg jëndal ak kii sajaada ma ne ko xanaa tàndar ma dana ca bokk xam na ku jox suukar jox ko dudee kol ba nag kol sax dañ koy laaj épargne wu leen dara seen goro yi sëy yërëm leen xale yi réew mi dafa metti dafa jommi jomet xanaa di ngeen leen yërëm 2025 bii dafa metti de bii peer la peer balaa ñu ciy génn dana tardé ku dappe na day yomb du yomb de kon épargne leen xale yi jigéen yi ci koor gi sama njëkke bu ñu ciy jóge man njëkke yi sax ñoo ma gën a soof njëkke yi ci la bokk ñoom fee la ñuy toog di kaas rek te njëkke yooyu ku ci am jëkkër ba dem sa biiru kër dina ko commencé sa yaay di kaas waaw sama doom bi dañ koo sonal ñii yow yaa ngi sonal doomu jàmbur ci biir kër gi danga ko fàtte lu ne nga sas ko bu toggee bu xawee saf tuuti sax xorom bu juumee sax nga ne ko dafa saf xorom dafa saf géej gi dafa saf yéet yéen kañ ngeen di may jàmm jigéen xale yu ndaw yi ñu sëy te yàlla tax ngeen ñaanal leen mais déedéet nga ci góor gis goro boo xamante ne xale bi jigéen bi day sonn togg lool day dem liggéey ba wàcc ñëw nekk ci togg bi lu ne mu daj ko ci togg bi mu juum ci lu ndaw jumboo ba xaw a saf wala xorom ba tuuti rek nga commencé te xol li ngay def sànn fële loxo puus bool fee yu ñàkk fayda seet leen li ngeen di def te yàlla tax yërëm leen seen doom yeeg seen goro yi sëy te yàlla tax rek moo leen tax a jóg bëgg muñ bëgg am ngërmande seen jëkkër yi mais mayu leen jàmm mayu leen jàmm loo ci gis moo tax yenn ustaas buzz yi moom fi lañ toog ci télé bi di fen rek duñu wax lu baax mukk dëgg moom buzz nii koor gi ustaas yu bari ay buzz rek leen dóorkat rek leen dóorkatu marto lañ balaa ñuy mën a toog di kàcc wala ñuy toog di def kii rek koor gi ñëw ñoom ñoo gën a ñàkk am koor ñi ngay wax ñooy dàq waaraate di waxtu yàlla ak yonent bi waaye ñoo ci gën a gaaw a wor yi parce que duñu am koor te ñenn ñi ci restaurant yi la ñuy làqatu di dóor rek di lekk duñ leen ko wax de man ñi ma ci gis am na ñu ma ci xam ñoo xam ne fii la ñuy toog ci conférence yi di dóor duñ wax buñ làqoo fee dañuy lekk waaye nag ak ñoo wuuteeg sama ñaari ustaas yu baax yi mel ni ustaas Jibi Saw maa ngi koy nuyu de passage ak sama ustaas bu baax boobu ustaas Aline Mbaye ñooñu nga xam ne macha allah diine rek leen ñor ak yàlla ak yonent bi dara ñoru leen
Oustaz Jibi Sow ak Oustaz Aline Mbaye seen duo bi neex na ma man bég naa ci de macha allah wute ngeen ak Oustaz yi nga xamante ne buzz dañuy wut ak falu poste Oustaz wutkati poste yi moom dóor rek looloo tax ñu nekk ci télé yeeg ci internet di wax rek pour bëgg poste damaa gëj a dégg waajoo ci sax booy daraame waaye nag damaa ne ci weeru koor naa bañ wori dimbali leen seen goro yi te yàlla rek tax épargne leen sukkaru koor nga xale jigéen dama leen koy wax de ku ci joxe sukkaru koor sa xaalis nga sànni ci mbedd bi amoo ci yàlla amoo ci yonent doo ci am dara su paree sukkaru koor bi bu doonoon junni wala ñaari junni boo koy won ginnaaw mu lay xas ñàkk fay du muy indil ay rob ak ay kii ñàkk fay yu tuuti yi lii ak lii parce que dëgg ñoru leen diine ñoru leen man de sama yaay ju baax ji moom soxna Adama Gaye ay moom goro xaarul dara ci goro moom mooy yëkkati defal goro tisi ba fële ñaw ba fële xaarul dara ndax moom dafa yërëm ay doomam ci ñun lay génn di ndax bu ko sama goro sama jabar waree jox wala jabaru keneen war ko jox jabaru sama frère war ko jox ci moom ñun ñoo koy jox di waaw buñ ko amul nag mais daf ñoo yërëm moo tax mu yërëm si ay goroom moom goroom sox xaaru dara ci goro moom mooy defal goro billaahi mën naa ci teg seede soo ko waxee mu ne bu leen sonal barki démboo njaay rek la ma wax ne ma jëndalal sa jabar ji cuub laa bëgg nga jëndal ko incha allah dinaa ko jëndal ndax yërmande ndax baax ak yërmande waaye weer yu nekk ci weeru koor war fa jaamu yàlla war a jéem a xool nooy amee yàlla togg tuuti rek wala ndogu lu tuuti rek commencé yow nit ki sax du tal ndogu bëgg rek lu la bànneexel nga koy xasab lu ne nga yàq ko ngir yàlla li lay wur suuli dimbali leen seen doom yi dimbali leen seen goro yi te yàlla rek tax ndax seen koor mën a baax salaamaaleykum